asalaamaaleykum mbokk yi tey la talaata ñaar fukki fan ak ñett ci weeru rakkaati gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak nit ak benn ñaar fukki fan ak ñett bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na li ñu ciy traité rek watandiku moom talaata mooy ku ca daloo wala ku ca watu wala ku ca ñaw ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma ak njub ak ragal yàlla ak fegu ak doylu allahumma inni asaluka alhuda wattuqa wal ifaafa wal ghina. xadiisu bis bi yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu lekkee aw ñam na wax ñaan gi allahumma barik lana fiihi wa at'imna xayran minhu. bu naanee am soow na wax ñaan gi allahumma barik lana wa zidna minhu. ndax kat amul menn mbir mën a taxaw taxawaayu lekk ak naan lu dul am soow. xaddis bi abu daawud moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida akala ahadukum taaman falyaqul allahuma barik lana fihi wa at'imna xayran minhu wa ida suqiya labanan falyaqul allahuma barik lana wa zidna minhu fa innahu laysa shay'un yujzi'u min altaami walsharaabi ila allaban rawahu abu daawud. waxtu julli yi suba waxtu dina tàbbi juróom benn waxtu bu tegal fukki simili yu toftal fanweeri saa. tisbaar benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñeent. tàkkusaan ñeenti waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñeent. timis juróom benn waxtu bu tegal juróom fukki simili. gée juróom-ñetti waxtu bu tegal benn simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom yu toftal fanweeri saa. di so juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin